yow ya len dakul fukk lu jinn lo jigen nek rek ay mero nañ ay mero mu bëgg tay mo yow lu dox ko ngi ñu fatu na sama ciablu fule de baru ba di ko fa baye kay sa nang bu metti gi mi xara ñaaru neegu la mu ba momul bi ma momul bi ah ya mom bi tamit bi ma ko mom Song, song.